Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Wow, mon frère, le grand patriote Papal. Mangle nuy di les yar, ñu wa pour yépp. Ñu ñu ko tédd ko sel gi, Serigne Moustapha diko ziar, diko ñaanal Yalla, Yalla nako Yalla yagal lool té mu wër. Diko wax né rafet doñ taxaway bi. Tay buñu démé ba Sifi. Ba yéwé wolu taxaw ak Sifi, Serigne Moustapha ci da ci liggéey lu extraordinaire. Waye nak nit mën nga bax, nek kilifa bax ba paré do am jëmmat bu bax. Waye nak mom Yalla dako defal mu tagat njabotam. Ñu nawlé lool nak ba nga né man damay liggé ci commune yu bari nak ci passif damay liggé ci bir coalition bi ak commune yu bari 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 mais vraiment sen taxaway rafet na yeen wa pour yeen dañ leen di defal marche spéciale ben am ngeen diiné ñaar am ngeen xam xam ñett am ngeen yar ñent am ngeen téggine fo leen ñëwé rek danaka sax yen gis ngeen fo len toge rek dañu jël ci bëpp ñu dalal mais lool nak yeen ko liggéey du doole bo len ñu won du xam xam bo len ñu won mais xam xam bi dañ koy gis ci yeen ba tax ñu jël lepp dañ ko jëfël kon yeen vraiment luy yewé askan bi am rek ginnaw yalla yeen lañ ci jëk gërëm gërëm ci ko sellu ko tedd gi nak wa Serigne Moustapha ci ko ñaanal nak wa man mom yalla mo dogal nak ma bu ko sama bi xol ap buri pire la nak serigne cheikh salihou mbake moy sama serigne waye man cassette cheikh tidiane cassette ba cassette bi genn amul bu ma ci sélectionné wul dan ko deglu bobu réseaux sociaux amul mu gëna nek tout temps ki diko deglu dama dan jël wogman ñi xam xalé yi xamna xalé yi légui xam ñu wogman duko ci sama cassette diko deglu dama né tay lu béré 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 ci mom la ko jangaté lu béré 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 ci mom la ko xamé lu béré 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 tamit ci mom la ko défaro kon ñu ngi leen di félicité diko ñaanal yalna yalla lo yok leer moy cheikh seigne cheikh tidiane ñu koy ñaanal yalna yalla yok leer xam nga histoire buñ ci dello touti rek buñ dello ginnaw touti histoire pure dafa liggéey ci sénégal lo xamné dama né ben parti politique liggéeyu ko tay pds su démé ba ñew au pouvoir pure da cey liggéey extraordinaire serigne moustapha si sacrifier bopam bu ko neexon mu né kilifa diiné la doomu soxna la damay tok ñumay jox adiya sama dara du manké suma jégué état luma bëgg état daf ma koy défal tay lolo fi am tay kilifa diina yu bari ñu leen seen bop mo leen fi bayyi askan mi taxaw leena juk dañuy juk jégué état ñu leen di jox ay milliards défal leen ay privilège défal leen ay passeport diplomate ñuy def lu leen neex ci adina bi di wër di am alal di am auto yu rafet kër yu rafet soxna yu rafet mais tay kenn déggu leen ci tiaxan yoyu té ngeen mënon ko def nak té dara du leen ci fekk nak ndax seen mam rek liggéeyal na leen ko waye dedet dañu jël lepp tek ko fele xam nga nit bu la defale lu bax boko wax rek do gor wallahi azim gis nga pure taxawayam ci senegal waxuma la yewi askan bi mais aduna bepp ko rafet senegal gep dañ ko raf parce que dañ fay combat yo xamne mo jitu yewi askan bi parce que ñun amna luñ ci fekke ñun xam nañ ay mustasidin yo xamne dañu xexal askan bi ba seen loxo dag ñi seen bakkan dess ci ñi seen adib liggey yaqku ci lepp def nañ ko tay lu Ousmane Sonko di xex wa pire xex nañ lu ko man dama ko fekke evenement yi yeb bari fi lama fek yu bari fi lama fek 93 fi lama fek 88 fi lama fek lepp fi lama fek 90 lepp lu bari fi lama fek evenement yu bari fi lama fek ma gis taxaway biñ ci amone ak niñu taxawoo don ko xexal askan bi tay xeyna réseaux sociaux yoy rek mo feñal ku melni président Ousmane Sonko jamono yoy réseaux sociaux amulon ben radio fi nekkon ben télé kenn du gis lu fi di doon xew mais bobu lañ dan li ngeen xex li pire xex ba Sénégal tay am yenn acquis démocratie ñu xam nañ ci dara ñun xam nañ ci dara parce que ñun dañ doon xex tay suñ démé ba Sénégalais bu né am droit ñoo di voter normal sa way pire da cey liggéey lu am solo ñun xex nañ ci dé waye pire daf ñoo encadré jappalé ñu ci xex bobu fuñ ñu mësonu japp prison ci yu melni ñom dañ ja am taxaway buñ ci daan taxaw kon tay suñu sédé wul lo rek duñu gokk kon yeen wa pure dal waxuma way yewi de mais sénégalais yépp ak africain yépp ño wara rafetlu sen taxaway parce que nak sen xex mo jitu yewi askan sen xex ak démocratie ñi am ak as neew té Macky Sall yaxuko yeen ko fi indi won tay bi ngeen jugaté nak ak démocratie ñu ngi dundat té day ñëwaat inshallah wa kon dal vraiment ñu ngi leen remercier surtout yeen ndaw ñi nga xamné yeen da ngeen ñëw
nek ay nit yu am ngam ngam nak te ngam ngam dafa for ci nit xam nga doomu adama mom bu ngam ngam dañe ci mom rek dara di sotul ci mom te lolu mo fi bari fim tol ni ñi am ngam ngam dañ leen di wagn ci ay baram ngam ngam ñuko ñukay tuddal fi ñu leen di wagn ci ay baram li ñi def gamuñu ko li ñi wax gamuñu ko te yeen li ngeen di def ñepp xam nañu da ngeen am ngam ngam waaw Ousmane le président Ousmane Sonko bu leen sédalé lolu mu ngi ci yeen bu leen sédalo lolu mu ngi ci yeen responsable ku mënti don ku leen sédal yeen ci yeen bu leen sédalo mu ngi ci yeen kon dal ñu ngi leen di ñaanal yalla meme taxaw yalla leen yalla taxaw yalla mi meuna jappalé yalla leen yalla sam yalla leen yalla ar ci daraje sayyidina Muhammad kontan nañ trop ci yeen waaw man damay kontan pour di wax ci bir waaw dama ci kontan du yewé askan bi rek mo tax ma ci wax dé billahi wallahi wa ta'ala yalla do nga tax may wax man dama xam lu bari ci yeen ci xam xam ci ki di nga nan di ngeen di jang ci ñun di nga modeste diko wax rek yeen leen di jang ci ñun ñun ñi ay dof di teñex teñexi ñun fuñu tok lu fi bari tay bu jaare yon ci yewé askan bi ci yeen la waaw tay tay yewé askan bi tay bu démé ba aksifum asini pur la man dembalé mako wax té kenn duko dindi parce que nak man dama féké lu bari gis bu doon sax kër ma sa rek lay mëna wax mais man dama fa bok yewé askan bi xam nga tañu bari dañuy tok na ma yow yewé askan bi ni na mais xamuñ man dama bok ci bu bari ci passif dama bok fu bari ci yew askan bi fekk lu bari ma gis liggey bi ngeen ci liggey waaw vraiment ñu ngoy ñaanal señ bi di len ñaanal yeen tamit vraiment ngeen di ay talibé référence waaw vraiment référence ngeen da pharmacie al maktoum yow mi amé ndoxu city say ram di tang sa kawr di rouge say tank di xar gawal jokko pharmacie al maktoum hémorroïde nga amé interne wala externe sa biir di joy nan xur jugal ci sa bop gaaw ba ci faiblesse sexuelle manam giorgi new carton fu ngeen meune nek ci biir rew mi ak bi ci rew gawal jokko ak pharmacie al maktoum 77 417 70 78 pharmacie al maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi woti len gaw ci 77 417 70 78 pharmacie al maktoum nuru na ala nuru.